xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo di tàmbalee samay wax ci turu Fatimata Sow Angleterre moom lay commencé samay wax di ko nuyu di ko ñaanal tawféex ak taysiir mu eggaleeg jàmm ndax mooy suñu présidente ñun lawbe yi ànd jàppale Sonko mooy présidente bi Fatimata Sow Angleterre maa ngi koy ziar bu baax di wax ci kàddoom tamit nag ndax fii ma toog may vice présidente bi moom mooy sama président kon bu fi nekkoon moom mooy wax ci sama kàddu di ko ñaanal yàlla jàppale ko mu eggaleeg jàmm ak salaam suñu waxtaan tey nag lenn kese la dañoo jugoon ci présidentielle yi ànd jàppale Jomaay ak Sonko ànd kook nag sëñ Cheikh Thioro Mbacke mu baax mii Mbacke Balla Aïssa Boury Sëriñ Mbacke ak Maaram yàlla na yàgg suñu kanam dañoo àndoon ak moom ci élection yi def lu wóor ci Touba loolu moo taxoon ñu indiwaat suñu teewaay tey jii bëgg a ànd ak moom Mbacke Balla di feddaliwaat suñu kóllëre di ko ànd ak suñu yaay ja ca Angleterre Fatimata Sow di ko wax Mbacke ñun ñoo ngi feddali suñu kóllëre bu baax ak yow di la wax ne législatif yi di ñëw ñoo ngi nii taxaw ànd ak yow pour jàppale la ñun askan wi ñu bokk yépp ñoo ngi ànd di la jàppale te xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw ci législatif yi ndax ñun ñi nga xamante ne yàlla boole nañu ak Seydina Ousmane yàlla boole ko ak président Diomaye Faye ñun daa am lu ñu soxla muy majorité ca assemblée nationale majorité boobu nag boobaak tey ñu ngi ñu koy xañ nit ñu koy xañee mooy dañ fa amul benn majorité luñ fa bëgg a def te ñu moom réew mi duñ ko mën loolu moo taxoon ñu taxaw engagé wu ñun waa Touba bëgg a ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacke jàppale ko ci législatif yi di ko wax Mbacke ñu ngi ci sa ginnaaw tey ba suba ni ñu nekkee woon ak yow ci présidentielle yi noonu lañ taxawee Mbacke Balla say boo ñu soxlaa campagne électorale ñu ngi wàcce suñuy tànk àndandoo yow foo ñu woo ñu wuy la ndax ñun Seydina Ousmane rek moo ñu ñor ak Diomaye te dañoo bëgg te xooluñu dara bëgguñu dara it ñun Seydina Ousmane rek lañ xool kon Mbacke ñoo ngi lay jàppale di la ñaanal sa taxawaay yàgg li nga bëgg ci assemblée bii yàlla may la ko muy majorité ñu mën a eggale suñu liggéey ci Sénégal ndax suñu amee majorité incha allahu rabbi liñ bëgg dinañ ko am te ñaan nañ ko te am nañ ci yaakaar te xam nañ ne Touba moom fii sëñ Cheikh Thioro yaay borom te ñun Seydina Ousmane lañ koy àndal ba mu bari doole te kenn du ci man dara ñun askan lawbe buñ bokk yépp ñoo ngi taxaw fas yéene ànd ak yow Mbacke Balla di la joxaat suñu bopp bu baax a baax a baax di ko ànd ak nag suñu yaay ji nga xamante ne lépp moom la muy Fatimata Sow bu lépp baaxee Fatimata Sow la damaa bëgg ngeen tàccul ma Fatimata Sow bu baax a baax a baax a baax macha allah Sow ku la jëri lépp yow waaye it ginnaaw loolu dafa am borom kër muy Alaaji Njaga Seen mu ànd ak moom bëgg Ousmane Sonko lool ñuy gërëm nijaay Njaga bu baax ci jàppale bi mu ñu jàppale solidaire bi mu def ak ñun parce que bu ko neexoon mu ne non te bu ne woon non lépp arrêté waaye nag moo nekk ci ginnaaw nijaay Njaga jàppale Fatimata ba fu ñu mën a egg jëmmam la kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal taxawaayam yàgg ci barke Seydina Muhammad ginnaaw loolu sexaw gii juróom-ñaari at laa fi def waaye ñi sama ginnaaw saay su ma leen woowee ñu wuyu ma saay su ma woowee waa sexaw gi kenn du wàllu ñëppay ñëw toog ma leen di ñaanal lépp lu ñu am ci présidentielle bi ak lépp lu ñu am ci député yi ak lépp lu ñu am ci Ousmane Sonko yàlla naa ko bokk ak yéen te su ma ko naree lekk bàyyi leen yàlla bu ma ko yàlla jox ndax secours bi ngeen may secours teg naa ci sama bët kon sant ak ngërëm ñeel na leen maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di wax Mbacke Balla ma delluwaat waxaat ci yow ndax sëñ Cheikh Thioro yow amuñu sa fay ndax Touba rek moo la ñor ndax àndandoo nag yow fu bari bu ndox amee nga taxaw ku feebar nga taxaw ku def soog nga taxaw Mbacke Balla te sa alal rek moo ciy dem ndax damay jël sama tànk bi fu waa kër Ousmane Sonko dem ma taxaw fa gis la ak sa jëmm te fuñ la woo nga wuyu maa ngi lay ñaanal yal na sa taxawaay yàgg di la wax encore une fois ñi ngi ci sa ginnaaw Mbacke Balla
foo ñu soxlaa nag ñu taxaw te xam naa ne Touba Mbacké ak képp ku ma àndal ak képp koo xam ne yaa ngi ci Sexew gi ak képp koo xam ne yaa ngi ci askanu Lawbe bu soobee yàlla dinañ taxaw pour jàppale la te bu soobee yàlla li ñu bëgg ci assemblée bii bu incha allahu rabbi mooy am li ñu def ci présidentielle rek lan la ñuy def dóoraat def ba mu baax dañuy dóoraat ñun ñoo moom Sénégal te dañu koy liggéey te xam naa ne président Ousmane incha allahu rabbi bu assemblée bi tëddee incha allah li ñu bëgg dinañ ko am kon nag nañ leen votel Seydina Ousmane taxawu ko mu ànd ko suñu président Diomaye Faye ñu votel leen ñu am majorité buñ ko amee ñun dinañ am majorité loolu lu ma leer la kon nag maa ngi sant di gërëm man tamit di gërëm sama alaaji bu baax bii ndax bu ñu voté suñu jógee ne nañ leen dem du ma tere maam Xaadim Bamba musuma tere kon nag maa ngi koy gërëm di ko sant ci jàppale bi ma jàpp te terewu ma dara nag bu fajaree bu ndox amee ci dëkk bi su ma nee ndox fii nit ñi di jàpp su ma demee mu ne ma demal suñ nee problème am na fii su ma jugee mu ne ma demal musuma tere dara kon nag sant ngërëm ñeen na ko saw pula di leen jox nag di daje ba beneen macha allah jërë ngeen jëf saal bi sama teewaay nag mooy Fatimata Sow Angleterre di sama doom ki nu boole Jomaay ak Sonko man bu yàgg ba léegi maa ngi doon wër Ousmane Sonko ak Jomaay waaye macha allah Fatimata moo tax ma xam te di ko ci sant nag bu baax soo ko liggéey di ñaan yàlla sunu borom mi xam ne mooy borom jàmm nag di ñaanal Cheikh Thioro Mbacké ndax moo nu booleeg Cheikh Thioro Mbacké balay sa buri maam jaara mi ci Poroxaan maa sami ci naawel bàyyi ba sa baara maa mi doon ak sama ñu ci tuub jumaa ji noo ngi ci gannaawam di ko jàppale bu mu neex Lawbe yépp mu ngi ci gannaawam Fatimata Lawbe yépp ñu ngi sa gannaaw soo pula jëri doo wéet fenn doo wéet Lawbe yépp ñu ngi lay jàppale ñëpp ngi sa gannaaw ñëpp nga la taxaw nu ànd ak Cheikh Thioro Mbacké nag man léegi laa jóge sama koñ man leen maa ngi dem ca compétence ba ñu ne foo jëm ci Cheikh Thioro Mbacké ñëpp ni ma Cheikh Thioro jàppale Mbacké Balla la ngay wut ci élection yi yal nun ko wut ci barke borom Touba Mbacké assemblée bi yépp nag nun ko jël ci barke sëñ Fallou Mbacké nag lépp lu ne gañe dégg lépp lu ne gañe ndax dangaa nekk ci Touba di def lu baax sëñ Cheikh ba Thioro Mbacké ba sa maam ñëwoon doo defaat sa doo toogaat sa taxawaay doo ko defaraat Mbacké Balla Aïssa yaa ngi ca ndox ma yaa ngi ci social bi yaa ngi ci lépp waaw Balla si buri yàlla na nga fi yàgg te wér amiin ci barke sëñ Fallou Mbacké di ñaanal sama doom ji jigéen jooju na muy Fatimata Angleterre soo pula jëri lépp ko dara bàyyi na yaa ngi nekk ci askan wi di def lu baax yaa ngi jàppale ñëpp yaa ngi boot ñëpp du lay ñaan nag li nga bëgg sunu borom yàlla na la ko yàlla defal nu eggali ci jàmm ak salaam ci barke sëñ Fallou Mbacké di ñaanal ñëpp nag jàmm xéwal na fekk ko ci jàmm ci barke borom Touba élection yi yàlla na jaar fu mu jaaroon nag nu gañe lépp Sénégal jëm kanam réew mi neex nu ànd ak Sonko ak Diomaye ak Cheikh Thioro Mbacké sama doom ji jigéen ji Fatimata Angleterre wasalaam di ñaanal ñëpp nag jàmm xéwal